incha allah dëgg la xam nañ ko bu baax la. xam nañ ne ñoom teel nañ ko xam lool xamul woon ne daan agsi fii kon kay xam si ko jàpp de. di ko sax mu ne xamul woon ne daan agsi fii ma ngi. daanaka faral di wax loolu. dañuy góorgóorlu yéen di wax lu yàgg te mag ñi. waaw ñoo am ñoom si muur ñoom ñu jamono te. daanaka ci naam lu bëri dëgg la. parce que ndax jàpp bi yàgg na. waaw yow jaay ko dañ leen xamee rek wax ma loo xam ne damay yéen sax. dëgg la kay waaw waaw waaw. waaw moom gën a seere jëmm ji rek moom jógee rek bu mu jógee rek la ma yàlla xëy yaakaar si moom yaakaar ci bët waaw moom loolu yàlla tax moo ko fi ñu sëñ Bassirou si ko ndax wane yi nga xam ne moom la sëñ Bassirou ñoom la jaxasoo moom mu jigéen a yàlla féetee ne boppam waaw moom boobu laa amoon moom sama nekk gi rek doyoon na sax soo waa nañ addi kilomètre ba xalaat sama xalaat da dem ci université bi ne ma jàpp ne faw daal nañ ko miir te def maga loo xam ne moo xam ne université bi moo ko moom nañ koy jàngale loolu nag boo walaa ci suñu mu xala waaw alhamdulilah fa tabarakallah dañ ko bëggee woon rek amee nañ ko nu koy moom ngeen seere ko alhamdulilah kon dañ fay awatu moom lëgi baax léegi nag moo dafa àndal na ci kan yor ko saytu ko taxaw téye ko sàmm ko loolu nag dañuy wut rek dañ koy wuti rek ci biir liggéey bi ci biir yoon bi te mën na ko wuti fu mu gën a yaakaaroo ci jëmatu seen. est-ce que moo tax nag ma yàq booy boo ñu dolli ko mu wut ko doy koo xam ne dara fa nekk. la ilaha illallah allahu akbar. yor France bi gis liggéey bu rëy bu diis la nag waaye xam naa ne moom doo ko wuti feneen. alhamdulilah rabbil alamin. non daal la ci xalaat. est-ce que alhamdulilah rabbil alamin. waaw la ci xalaat. ndax doo xalaat bu agsi fii bu liggéey bu sell bi mu liggéey. mu di ko wut feneen ndax moom foofu mën a wut fii foofu la gën a yokk lay gën a yokk. est-ce que bu rëy bu dis la rek. waaw ndax dama bëgg ñu teg ko quoi nañ ko teg ci loo xam. mu yor mbir bi. yor fooral fooral. est-ce que kon nag est-ce que allahu akbar. waaw xam naa ni mu demee nag waaye nag fa tabarakallah alhamdulilah rabbil alamin loolu yal na yàlla xeeb dolli. yàlla xeeb dolli te yéen bu woy fan ko tooy. waaw te tegal ko ndànk téye ko. waaw ngay dem wax fa la soob. est-ce que dëgg la day na waa sax am na lu ci ne ci biir sax moom bëgg di ma ko bëgg dina ko jàppee ba ko taalobe ndax dégg nga sëñ Bassirou daa tax man ci biir liggéey bi nag mooy yërëm ko ci ne war am naa sañ-sañ dimbali ko ci am na sañ-sañ dimbali ko ci ndax sama digganteeg moom loolu sax waaye sama digganteeg moom su ma fi yónnee ay ndaw 100 millions waaw dama dimbali def na ci liggéey
mu ne daal defal na ko ak dara jàll ko ci loolu da nga xam ne ko nëbb yow kenn waxuma ko kenn ñu tey sant sax dañuy suñu di ko wax. loolu ñu ne ko ëpp naa jël ko ndax moom loolu du tudd xel. waaw ci jàll bi kala waaw wax nga dëgg wax nga dëgg jàll waaw loolu yaa ma ci génne waaye gannaaw bi dama laa dëbbuwaat naa sama diggante ak yoon sama diggante ak yoon bi la waaye lii moom sama diggante ak moom la moo tax nëbb wax ko kenn dafa say nii rek ba ma ko waxee. dama liggéey moom toofeex ju réer ci man. ngir yaar amoon naa yéene liggéey si suuf. am yéene liggéey si ba ñaari yéen lépp laa bëgg may jiw. parce que waaw moom benn la ko bëggee. dans sa wàññi ko ko joxoon 100 millions ñu ko def. waaw loolu dañ koy bàyyi borom liggéey bi moom dañ koy dénk borom liggéey bi rek man moom daal dañ lay dénk borom liggéey daan ñaan rek waaye da moom dañ ko dénkaale moom dañ ko dénkaale noppi de dañ ko borom liggéey bi lañ di dénk ndax moo la gën a xam fuuf waaw moo la gën a xam fuuf parce que moom daa am yàqeen ci dénkaan la looloo tax moom lépp mooy lépp loolu ak lépp mu ngi ci loxo. kooku moom bu ñëwee ni ma nangam. lan ca nam rek mu nekk. moom sax xam naa jëmmi saytu bi rek da siy jëmmi saytu bi rek waaye jëmmi de si biir. waaw xam naa si jaaxal dana ko. jëmmi saytu gi rek. buñ fii ak France. buñ fii ak France rek. waaw loolu rek la. ndax Modou Guèye dama waxoon ne. Modou Guèye dafa waxoon ne. daa bëgg dafa télévision dafa moo koy barkeeloo. waaw ci tubaab bi itam mu defar ko noo xam ne bu tey def ba yàlla fekk la màggal bu ñu ne oto yi day yomb bu ñëwee day ubbi rek di def mais loolu la dina ko ci defal tabax loolu dina ko ci fàgg moom nag loolee muy ki fa waaye moom la koy seetal kooku nag seet ko sëñ sëñ Amadou Ba def waaw ki koy bàyyi moom sëñ Amadou Ba la koy seetal waaw ci wàllu saytu bi nag sàmm ga waaw sàmm bu tiim loolu moom ko muy teg waaw ndax lépp ma ndax sax alhamdulilah la buñ si dugg na ndax lépp sañ bee fagg lépp yomb na waaye bu fekkoon ne tey dafa jafe woon mën na cee def ay diir bu gàtt muy yor unité bi yëpp ndax mën nañ cee def mbay ci embouche mën nañ cee ganaar yooyu yëpp mën nañ ko ci def te lépp yàlla def yàlla mën na caa def barke bi nga xam ne du xëy sax ci université bi waaw loolu mën naa nekk alhamdulilah yooyu yëpp daal waajtaay yi ñu ngi ci woon ba xalaatoon nañ sax muslim ñun lañ ñëw yarukaay ganaar boo xam ne dañuy yar ganaar yoo xam ne dañ ci ñu soxla ci université yëpp dañ ko ci mën a jël waaye nag di ci mën di jaay nag ci dëkk bi loo xam ne dana jàpp ci ndox mi kii waaw day dafa ay nen ak ay cuuj yëpp di ko jaay ci dëkk bi ndax léeg-léeg dafay màgg waaye màgg ni jublu si ganaar du fi bari ñuy jàng wàllu mbay itam dañuy soxla foo xam ne ñuy jàng dañ leen mën di wan yar ak jur xeeti gàncax yi ñu war a bay waaw wala yor jur wala yor ganaar wala yor mbay wala bay gàncax loolu lépp xëy na loolu lépp xëy na moom ñu ngi doon xalaat ba tëral nañ ci lu sori sax ay tubaab kon nag mu ko rek waaw moom kay kii bi yow ki nga fi yóbbu moom mooy sàmm moom sàmm mbir bi sàmm biir benn bunt la benn lañ ko def waaw ok moom rek
kay am nañu bunt yu ndaw yoo xam ne. waaw xam nga gën a sàmm rek. mu dugg génn rek. ñëpp buntu yi day tax mu gën a sàmm rek gën a neex a sàmm. waaye amul ñu ko suy sax. yéen ci rapport nañ ko suy sax. bu tëjoo. ndax ci biir nekk ci buntu bi rek daanaka. bu ko amul feneen buntu moom. kon baax na kon baax na. ah ñu noonu la ko waaye. noonu lañ ko liggéeyee. buntu bi sos bu ko doon. ok waaw day buntu. waaw. ñu ngi ko ñaari buntu yu ndaw yi. waaye boo bëggee nit buntu yu mag yi moom bu ko doon ko. ah loolu gën a neex a sàmm. gën a neex a xam ne ñu wax nii. waaw man yéen du neex a sàmm. jërëjëf nga xam buntu yi mën naa benn buntu. moo gën a ñu neex. liggéey sax doon def ay buntu ngir kilomètre dafa jógee wër waaye bu noppee day tàmbali raax nit ñi naan dañ koy fàtt ñu benn buntu boobu ci cordon waaw moo gën a noppale moo gën a noppale moo gën a neex. moom nga yóbbu saa yi ñu ci am ci sax yow nga ñu ci am ci sax soxna Khady Dieng moo ko yor. am moo yàgg ci gën a waaw moom mu tudd abi mbàkk la abi waaw. waaw daa am maam fooy te daa am ñetti gone ok. mooy kii sax bu ñu yor mu ci gën di ndaw waaw mooy ak moom am nay gone yi soxna ki taawul lu naan soxna dañu may déglu sama magum taalibe magum taalibe laa koy jàppee. parce que waaye lépp comme moo yoral lépp lépp liggéey bi yëpp dërëm bi di génn ci loxoom la ko di digam la yoon te mas waaye daa ko bitu fukki weer yooyu yàngam yëpp gone yaa ko ne waaye moom ci suñu day xëy ci def mën naa ne si mën naa ne si kenn du ko seen amul kenn du ko seen laa la wax ba di ko di ma dund rek lu am wér lool waaye ndax xaw yoon bi la ak suñ ko suñ ma sax ndax daanaka lépp moo ko tey yàlla defal na ko ndimbal lu mu wax rek ñëpp am te loolu ndimbal yàlla moo tax jàpp na ni lu ñuy lekk dama la wax kuy joxe lu ñuy lekk rek ñu koy te loolu li ñu ci def ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan foofu mu dem ñu def boo ko ñaan mu xamal mu wér sama demal ñu ko ñaan moom daa toll ci jàng dina sax bi waaye ñu lay jàng ci daal sa nekk sa doom ñaan ko mo ngi nam ko am ju am wër wër la lool ñu ngi ko waaye ñu ngi yoon ñu ko waay alhamdulilah jërëjëf. ma xale la Merci.